Nikotele Teji Fanyak Sua Tusba Takusan Timis Ge Nam Nalun At Mujol Tama Or Wear Kor Benyon Nam Nalun So Ane Aral Dibali Dama Johai Asaka So Ane Katan Ak Kalis Pas Dama Dama Aji Maka Nam Nalun Wa Khalla Alhamdulillah الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بسنك تاي جولي كوم جولي نيب ني لا نوكال دي نورو ما شاء الله دوتو ياسمين ياسمين بو يدي ني كو فاطمه الزهراء legui nak gan bu nek amna xam ci ñinga xam ñoo la tele tay ki mo mu jëj dugg ci xéddu l'islam ci ma tay moulana sharray ci bisab yu ñu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu tuddé ko chaati tawi mo rek tan chaati moulana sharray tuddé ko chaati yu ñu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn ku nek nga def li nga man ci li nga xam ne moom moo leen bëgg ne comme ñu xam ne Eu não sei se você está aqui.